raw gadula digande ab gu petrol ma war fa fako ak ki nga xamantene mom moy lay bu njanda lay njanda ab du petrol final raw gadou fi ci fim la le 4 février 2024 a fim la ab du petrol do mu mar la bo ñu won ginaaw profito di ziaré wa marfa fako ablay ñaña ma ngoy bégué di ko ziaré la bien vite fait abdou petrol dan na lay ñanda abdou petrol Abdou Petrol dan la lay ñada.